baaxoo di ànd ak yéen ci bis bi nga xamante ni mooy guddik mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko dundal ci ay gox yi fasante ko fii nag ci jannatul maxwa Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Absa moom it di ko dundal kem ni mu waree ci sunna ñu baaxoo di ko ànd ak moom nag waxtu ne su jotee rek ñu ñëw fii ci bëccëg gi taatan fi ay kàddu yoo xamante ni danañ ko mën a jariñoo ci bis bi ak màgg gi nga xamante ne bis bi màgg na ko waaye bu ñu noppee tamit wéy ak moom ànd ak moom guddi gi ci durusu xasida waaye di ko yëkkati istighfar ak zikrullah ak alxuraan ak mboolem lu waaye man ci lu baax ak bernde ba fa waxtu yam rek ñu yemale ko fa ba beneen yoon kon damay nuyu sëñ bi rek ñu daal di koy dékk suñu micro taatoon ci moom kàddu yi nga xamante moom lañu daan baaxee waxtu nekk rek ñu taatanaat ko ci moom asalaamaaleykum mooy bàyyi ko ci sëriñ xam. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel itam ci bis bi tedd bi ak guddi gu tedd gi ñu dëgmal muy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu yow Fallou ak ñi nga àndal ci liggéey bi di ko rafetlu bu baax itam di ñaan yàlla defal leen ci tawfeex defal leen ci ndam itam mel ni guddi gi ju dëgmal itam day guddi gu mag gu tedd goo xam ne kenn ku nekk war nga koo yëg ci sa xol war nga koo fonk war nga koo màggal baax a baax ndax li ci sëriñ bi wax ci ay ngëneel day mel ni guddi yëpp baax na guddi àjjuma yëpp baax na guddi laylatul xadar yëpp baax na waaye lañ ci wax ci loo xam ne moo ca nekk moom rek moo ko jagoo moo tax kon loolu benn yoon rek lay am ci at mi kon kenn ku nekk war nga fexe ba at mi bu agsee nga màng ko bu baax mu bañ laa raw li nga xam ne boo déggee ñu ne def nañ promotion ci nangam waaw da nga fexe ba crédit da nga jënd crédit bu dee lu ñu wàññi da nga fexe ba jënd ca ngir mu bañ laa raw lii it noonu la dem promotion la kon kenn ku nekk war ngaa fexe ba mu bañ laa raw nga fexe ba guddi gi yëpp nga bàyyi loo nekkoon dundal ko ci jàng alxuraan jàng xasaayit zikkar def salaatu ala nabi soo mënul yooyu yëpp nga toog fañ koy defee di ko déglu moog looloo yam yooyu mooy ñu koy dundale kon kenn ku nekk war naa fonk loolu te xam ne bu la rawee ci at mi mënoo ko amewaat feneen fu dul fii te kenn ku nekk sa dund xamoo fu muy yem kenn xamul da nga fekk déwén wala doo fekk déwén kon nag te fa ñu jëm dara doyu fa kon lépp loo xam ne lu koy yokk la rek nit ku nekk war naa fexe góorgóorlu ba loolu mu profité ca def ca la man ca lu koy yokk ñu góorgóorlu ci bu baax ci def ay bernde ak teew fañ koy defee ak di déglu ak di wormaal noonu ko suñ bax faxtar yi man wax azimi waaw moom ki ñuy màggalit bu ko defee jikko yoo xam ne dégg nga ñu di ko nettali ci moom tamit jikko yoo xam ne yuñ ko mën a roye la am na ci yoo xam ne yàllaa ko jagleel moom nga xam ne moo mel noonu waaye yi nga xam ne nag moom boo góorgóorlu ko mën nga caa am loo xam ne da nga kawe ku ko deful yooyu nga di ko jéem a fàttaliku jamono ji léegi lépp yomb na soo duggoon ci Google wala nga dugg ci YouTube rek tàppe jaar-jaar yonent bi ñëpp mën lañ la jeexal lu bare bare su ko defee loolu boo ko dee déglu muy sëriñ ci sa xol nga di ko teewlu loolu bu yàggee dana la yóbbi ak bëgg ko te soo ko bëggee rek jariñu ci bëgg ci la ñuy jariñoo boo gisee xale yi footballkat yi ni ñu mel ci ñoom ba daanaka boo leen gisee rek daal di tàmbalee loolu information yi nga am ci moom moo tax nga bëgg ko loolee nag ci kii nga xam ne moo tax ñu bind la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa mi ko doon liggéeyal ak gaa yu baax yi kon loo foofu ñoo gën a yàlla ci loolu te loolu lépp yomb na léegi koo ci xool ay jaar-jaaram di ko déglu di ko suivre rek bu yàggee cofeel boobu da nga ko am ci moom te cofeel boobu moo ëpp doole fopp cofeelu niti àdduna yi loolu yéen ndaw ñi ngeen bàyyi ko xel bu baax gën a góorgóorlu ci di gëstu di leerlu jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp mu ngi ci ji bi léegi
loo ci tàppe rek ci xam nam demee lépp nit ñi waxtaane nañ ko lépp dajal leen ko waaw kon ngir ngeen ci góorgóorlu lu baax di gën cee farlu te xam ne bëgg ci boppam ci la nit di jariñoo muy mahabbatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko moom yëmut ak dara kon loolu nga ngeen koy ci bu baax xam ne lépp lu ñuy nawe nit daal mu ngi ci kii mu ngi ci yonent bi moo xam ak njàmbaar la moo xam lu mën a doon ci àdduna rek boo suivre ay jaar-jaaram da nga fekk loola ci moom kon nag gën leen a góorgóorlu ci gëstu ay jaar-jaaram gën ko xam gën a xam Sëriñ Tuubaa gën a xam mëneesu leen a xam sax waaye nga xam ci loo xam ne dana la yokk ak bëgg ci moom te loolu nag événement yu mel nii occasion la ci lu mel noonu ngeen gën cee gën a góorgóorlu gën cee gëstu gën a déglu ñi ci waxtaan ak ñi ci def ay jàngat waaw loolu daal lañ leen ko dénk yéen ndaw ñi waaw incha allah. bis bi Serigne Saliou bu ko fonkal lool moom ñëwee am na ay wàccuwaay yu am solo yu ci daal. waaw Serigne Saliou bu ko fonkal moom doon wax ne gàmm ku ne xam na ma ci wax na ko ba tàyyi ngeen dégg gàmm ku ne xam na ma ci moom da ko yàgg a def këram gii foofu ba léegi noonu ko Serigne Cheikh di dundal rek noonu la ko doon defee man mii moomu digal ma di ko def fii bu njëkk ci jumaa ji laa daan dem di fa gàmmoo ci waaye benn bi sama dem gàmmoo ji ci jumaa ji bi ma ñëwee fekk mu indi aw nag fii ci kër gi ñoo demee nuyu ko mu ne ma jot nga ca la ma fa yónnee woon nagoo ma ne ko waaw ma daal di xam ne kon ku la joxoon nag dalaa gàmmu la boobu laa ko tàmbali ba léegi waaw kon loolu moom da ko fonkoon lool boole woon ko ci ay yëfam daal waaw daana waxit ne fépp fuñ ko deful dañ ko fa sos fépp foo xam ne itam am na fa ña fa jege nañ fay dem waaw nga xam ne bu kenn jéggi fenn dem feneen waaw noonu la ko doon santaane waaw kay. am na xasida yoo xam ne taamu nañ ko lool ci guddi. waaw moom xasida yëpp moom ay xasida la waaye ay salaatu ala nabi ñu ngi ci waaye xam nga bu dee ñu ma ne ñu nekk njaare moom Sëriñ Tuubaa daana gàmmu jës bu ak li maaxin bu sir yooyu moom xasida gàmmu la lu mel ni mawaahib muqaddamaat yooyu xam nga di ci tagg yonent bi kon yooyu nga xam ne ci julli ci yonent bi ak di ci wax ay melokaanam yooyu nga jël ko di ko jàng loolu am solo la nga xam ne gis nga ñuy jàng barsan ji ñu koy jàng ñëpp liñ ci jublu rek mooy fàttaliku yonent bi ak ay jaar-jaaram ndax yu mel noonu la ci nettali kon sëñ bi li mu def ci yu mel noonu nga di ko jàng ci guddi gàmm mel ni nooru daari yi salaatu ala nabi la muxaddamatul kubra salaatu ala nabi la ak mafatihul bichri yooyu yëpp ku ci mën di jàng xasida yoo xam ne moom dëppoo naa gàmm daal waaw bernde yi moom xam nga wax naa ko ci tàmbali bi léegi fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mu bajjirun fa xaba xayraati ahlil himami mën naa ko leeral démb ci ñu fi ñëwoon bi nee naa la ay façon yu bari fukkul man anfaqa fi mawlidihi musharafi maalan maanaam mooy nga jël sa xaalis ñi commission bi taxaw wàllu ko nga jox leen xaalis bi liquide rek loolu mën naa nekk bu dee da nga nekk ci àll ba bitim réew la ma nga leen def xaalis bi loolu xeetu dundal la wala nga jël xaalis bi jënd ci li ñuy gàmmoo lu mel ni suukar café ay xar ay nag yooyu yëpp nga jënd ko jox leen ko ñoom bi sukkarin aw laxami mooy nga jënd ko jox leen ko ñaara ngoog di ko ñetteel nga waajal ko maanaam nga xam ne loolu nga jënd au lieu nga di leen ko jox waaye da nga koy toggal sa bopp bu dee kafe nga tàngalal ko sa bopp indi ko bu dee xar wala nag nga rayal ko sa bopp togg ko def ko ci ay boli indi ko mooy fa man taxaman hayya loolu itam ci wàcc yi la bokk kon ñetta ngoogu di ko ñeenteel mooy boo amul yooyu yëpp nga ñëw jàng say yor sa jukki di jàng way naa la maa in xuri way naa la sa in xaraa moo li de sayidil wara tabarukan fa so yora nu mu bil fatxami maanaam mooy ngay jàng alquran wala nga jàng xasaayid wala nga def salaatu ala nabi boobu mooy ñeenteel bi nga xam ne yow mi amul benn waaye ku man yëpp nag boole yëpp moo gën waaw nga xam ne kon da ngay jël sa alal joxe ci jënd yooyu wala nga jënd yooyu indi ko wala nga jënd ko waajal ko indi ko wala boo amul yooyu yëpp nga ñëw yor sa jukki jàng boo mënta jàng ngay déglu gi it ci la bokk
loolu yëpp maanaam xeetu gàmm la nga xam day mel daal ku ci am ngànt ne mënuma ci dara moom yombu ci waaw loo mënul rek leneen la nga ci wet ba kon noonu nañ ko bàyyee xel noonu xam ne noonu la ñuy gàmmoo bu ko defee yiñ ci wax ci kii gàmm yu bëree bëri la moo demee ci Jazbul Qulûb leeral ci bëree bëri ci kii màggal gàmm maanaam li ci gën a ëpp solo mooy dem àjjana moo koy dund loolu nga bëgg waa doo dem àjjana nee na koy def na ngay dem àjjana ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati beneen bi ci dolli ko it yéen gone yi yéen a ko gën a bëgg mooy koom-koomu xaalis bi isdiyaadul minnati bi ci dolli ko itam maanaam mooy am sécurité ak mbégte boo toll am doo am yenn problème yooyu yëpp wax nañu mi ngi ci biir kon nag loolu faxtari man waa azimi waaw kàddu yu mujj rek bu ko defee li ci des ñu xaare ko guddi gi incha allah àggale ko. waaw xam naa di leen sant bu baax seen taxawaay rek seen ittoo yu baax yu mel ni ndax ñëw ngeen fi ay yoon ñëw ngeen Daaru Musti ñëw ngeen ci bari yu bare bari ci mel ni kon nag loolu dama leen ci soññ rek ngeen gën cee góorgóorlu xam ne bu ngeen dee jël lu baax di ko tasaare moo kuy toog di jàngale ñooy waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee jotul wadaa bi muy xutba dafa nag geesu mbooloo mi ne leen ku fi nekk ne jot li ku fi newul loolu mooy lii nii rek li jotaay bi am na ñoo xam ne fekkiwuñu ko boo ko jëlee dugal ko ci internet bi ñu nekk Italie France déglu ko kon yow yaa ngi def loolu yaa ngi jottali boobu nag loolu tiyaaba jooyu mi ngi ci kon ñu ngi leen ci sant bu baax ñaan yàlla mu dëgëral leen te itam defal leen ko mu doon ay télévision yu mag yu gën a yaatu barakat Cheikh. jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp kon wéy leen di ànd ak ñun incha allah bu ko defee li des ci guddi gi dinañ ko ànd ak moom liggéeyee ko kem loo xamante ni tukkee na fi rek ñu dégtal leen ko incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim sidqum saanay laay bil munajati wa abadan laxna yadi anaati dalalayal ulama wa awliya man la yazalu xuwati wa awliya xasidati faaxat خزائد الكرام فاخت خزائد الكرام فاخت خزائد الكرام فاخت خزائد الكرام فاخت خزائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل الملك كان مناجعا واخشاه الملك ما تواجه نصار الله ليم لا اله الا الله مت نبي المنتقى شاد الاله بيت لنا سوى عب الاله حب نبي لا يسورا ساد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه إله مسلما بدلنا أولاه محمد فرد يفوق تسنيان وفاق جمال والعدايا معنيان درجة المختار ابن المنزل بأغد له درجات رسلي كل نبي ورسول يدفع خلف وذيلتي هو المضبع أحمدنا المائل ما مسا ولي سوى النساخ ما نشاء لأحمد المختار ما لم يكن
ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فوق الدراي ونجو يني عن اغتراي مدى لنا إيمان والإسلام وأحسن اللسان للنلان يسر خطي في كل سنة وخير من خدمة المساسنا لم يخف كون المد والإبلا روضتي والبيت ساد وإلى لم يخف كون المد والإبلا روضتي والبيت ساد وإلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين